برج من إله إلا محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله يلا برج من إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله حاجة نبي ونشم من بعد سياسة كنين رزق في بقاء من بعد هو المنى أني بالله إذا رفع فكان لله العظيم حبا شنو شيخ ثار نبي شيخ ثار نبي شيخ ثار نبي شنو شيخ ثار نبي هو المنى رضي بالله تعالى ربها فكان لله العلم حبا شنو دمان شيخ الرم شيخ الرمان شيخ الرمان شيخ الرمان شيخ الرمان وخير شيخ الرمان وخير الفن شنو شيخ وخير شيخ الرمان Yeah.
bareniralo jaxle ko xamul ndax bu jele tay kaddu ndigalu shara shara hadrami la era wallahi la mir me neexna te xumuna te dagana lol wate nak nañu gello waye xeli ci yalla guddigi guddi sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam la dañu len wara xamal ye talibe yi kan moy rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ak lan la koy yalla bay ci martaba neena nak lolo tax momu bëgg am lu mu fi jang tuuti ñu teewlu bu noppé dina ko firi ñu bëgg nak na ñepp addu suuf de koy deggu suuf de na ñepp duggu ci ci bir tash be rawati na ay talibe shar shar hadra زكاه في بصره فقال ما ساق البصر وما ضاق زكاه في سلفه فقال وما ينطق عن الهوى زكاه في علمه فقال علمه شديد القوى زكاه في صدره فقال الم نشرح لك صدرك Shibari
رسول الله واكر يا نبي صلى الله عليه وسلم فرائض ما يشغل دومه ونشي بدرامه وخير ونشي بدرامه وخير خليفة بيد كل فلمي إيوا دار السلام قال للخليفة بيشهدوا سلام ما يشهد شبرامي وخير بشم شهد رامي وخير كان شيئا سويل بويا تاري بيشهدوا مبلاتي دوبي أي أمينتو I'm
إله إلا الله هو ظاهر لا إله إلا الله هو الباطن لا إله إلا الله وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر الإله للقلوب قدوم إذا جاء وإلا تموت ذكر الإله للقلوب قدوم إذا جاء وإلا تموت والحيوان والجماد والشجر حياة بإذن خالق البشر والعقل فادمي مثل ذاك إياك لا تعمل عن مولاك والقلب بيت من بيوت الله خلوا بذكر عن الملاه لا إله إلا الله يا ربنا في المصطفى نسألك أن لا يكون في بواد غيرك وعندما يقال لما ربك نجعل جوابي لا إله غيرك وعند نشعي روحي فجال قولي آمنت بالله ولرسولي لا والكمال ذلك فذكر جاء فيني من أمر الإله ما لما يكون وراك فعل السوى فهاك ما نوز وراك لكي يذيب بالذي زدت المريد قال تعالى والذي كل الآن تكبر لا تكبر هذه وقال في السوى ويكون لي إيه يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت حبيبي يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت حبيبي يا محمد يا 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 حبيبي يا محمد
Yeah.
الجمهورية هذا المحدث من لسان يفقه قولي. اللهم صل وسلم على من رسول رحمة العالمين مكي مولين بنيو لدن سانت لدن نيانا ليال كي بس بتد بي دي مولد الرسول عليه الصلاة والسلام نيانا لسون بابتن يالا يالا ننقل سون جام يالا ci bes bu ne rawati na ci bes bi ñu ngi ñu itam wa Senegal yeb gannaaw bi ñu ñu adina bi di leen wax ne tabarakallah ñu ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala yalla xir ñu saxal ñu ci li ñu nekk moy l'islam ndax yalla dafa ne inna dina indallahi l'islam ni boole ñu tam ci xéetu sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam sun borom dafa ne kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar kon ñu ngi sant bu baax ñu ngi sant tam auditeur télé bi ñu ngi sant tam xalé yi nga xamné ñoko yoré ko melni suma jarbaat ñas ak serigne maudou ak serigne ak mustafa mom directeur bi sow ñoo ni tam ma ngi leen di parce que télé bi suñu télé la télé jollof la tabarakallah suñu dom ak mom ak Cheikh Laoude directeur suñu mom itam ñom ñoko ngank yoré ko tabarakallah ñu ngi leen di ñaanal yalla yalla na seen liggéey jëm ci kanam yalla na barkel mënu ñu leen fay ndax ñom amuñu luddul jollof amoñu nak deug sen buntu ci jollof moy daru salam kon guddi buñu mëna xewal rek ñuy julli tabaski muy korité yeena ngi nak ak ñun kon ñu ñaan yalla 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 yok xewali ci barki yonent bi alayhi salatu wassalam e nga naaw loolu tam sa kenn la am kaddu waaw cherif tay ci bu ko dug yonent bi ban kaddu ngay lancer ci njabot Mouloudou Nabi sallallahu alayhi wa sallam kaddu bi may lancé rek moy xana goor goorlu ci jaamu suñu borom ndax yalla subhanahu wa ta'ala mo ñu bind te doomi adama bindef la luñu bind la luñu créé la kiko créé moy boromam moy Allah subhanahu wa ta'ala kon ma ngi leen di ñaax gëna goor goorlu xam yalla bala ñukoy jaamu ba ka nañ ko xam dañ ko wara jaamu ndax moy suñu borom digël ñu jaamu ko wante bala ñukoy jaamu nañ ko xam parce que yalla dafa ne ci hadith qudsi a'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni kayfa ta'buduni ja xam leen ma bala ngeen may jaamu su ngeen ma xamul nan ngeen may jaamu effectivement nit ki so xamul dara do ko fokk loolu nak motax may ñaax sama bop di ñaax julit yi ñu ko gurlu ci liñu ki ñu mom moy suñu jaamu suñu borom subhanahu wa ta'ala ñu ko gurlu ci ndax ñu mëna taxé adina taxé al-akhirah ndax doomi adama so amul diiné ci amul diiné danaka yow ak jul yene yam parce que nenañu da ngay doto xam manam doto teggu ci salat al-mustaqim doto rus def dara parce que dañuy wax ne sax manam taqillah wa taqiminat ragalal yalla wa taqallu ku ragal yalla kon nañu def ragal suñu borom suñu biir xol ñu ko jaam suñu ko jaamo bo pare nak ñu rafetal suñu digeenté xamna ne ben nañ innamul mu'minuna ikhwa waslihu bayna akhawaykum du deug baña def ni ki fi la fété wala ki tidiane wala ki mouride la wala ki qadir la dedet inna dina indallahi alislam suñu mam yi dañu defar sen digeenté bo mu rafet defar sen digeenté ak sen borom bo mu rafet kon ñun ñu wara and ngank dina bi rek liggey du deug liggey ba par ñu xamné yalla dafa né la fadla li arabiyyin ala ajmin illa bi taqwallah ragal yalla rek la nit mu ma rawé waaw ragal yalla kessé la nit mu na rawé aywa jamono bi nak du jamono mo changer jikko yi ñoo changer kenn ku ne ngi door deun mana mana te neenañ ana lay saw mana du waja bayil ba ñu ne yow
kon lool rek lay ñaax juji ñaax sama bop pour ñu goor goor lu jaamu suñu borom gëna jappalante gëna tabax suñu adina parce que insa yalla daf ñu ter inna akramna yalla da xamé wala qad karramna bani adam man ma teral doomi adam yalla nak comme teral nañu nañ teral suñu bop nañ fokk suñu bop nañ xam suñu bop nañ jombal suñu bop lu ne nit ki bala ngay xam dara xamal sa bop so xamé so bop rek da ngay jomba def lu Shérif ñu gis ay taxawa yu am solo ci ndom ni muy khalifa bi Shérif Cheybane dem nga fa yaay dem ko mo ngi ñew fi manam retrouvay bo luy pegal njabot lolu yeen kaddu nga ci wax sante yalla parce que lolu la l'islam digle ben ñu l'islam mo ñu ñëk boole ñaaril bi dekk bi ngay gis ni dekk bi ben jëm rek la suma la waxé da ngay ki parce que cheybani sama wajur bu ci yeen mo nam bay jox wajuram bu jigen te doomi ndey nak du yalla moy mbokk cherna charles doumou moy suñu khalifa general yalla nako yalla yagal fi yalla yok xewala mom waxuma lu mu nek suñu khalifa mais man suma doomi na jay la man ak cheybani yi parce que cherna charles hadrami suñu na jay la mais suñu mag ay wajur bu jigen du deug mom mu nek suñu doomi na jay ba pare man mu wulbeutiku yore suma rak bi jigen kon ben la li lañu wara def pour talibé yi mën ci roy ndax nit so fekke ne ya nga jité mbolo da ngay def lu rafet ndax ñom ñu mëna roy ci yow suñu gisé li dinañ ñun kat suñu sëriñ comme ñom ñoo bok ni ndey ak bay kon li affaire bi ni la nañu bok ndey ak bay lool rek la kon loolu dañ ko wara def te suñ ko defé nak mo neex yalla mo neex yolent mo neex ku baax ku ne kon lool rek la suma ñun même sudul tiens même sudul gamu même bi cheikh chahdra mi dulle même legui ni ben kat rek la su cheikh dum waxe li la su waxe dede ñu ngi dede parce que lolu do meuna jital nit ba pare fa khassar lolu yarawul mana te ñun dekk bi rek lañu am lu yëkati dekk bi lu ñu ci juwo ba dekk bi dem ci kanam rek lañu ñaan yalla benen bi gis nañ ni am nga ay talib fu ne yalla dogal ñew nañ fi sank nga wax ben kaddu bu am solo mo nañu xam gëm seen bop manam yow gis nañ dal ya ngi bay war ci seen jabon ko ñu gëna am responsabilité ci jamono ji am seen diine manam yokkat taxaway dal waaw parce que xam nga pourquoi nit dafa wara gëm bopam nit dafa wara gëm bopam nit dafa fonk dafa fort dafa ci so gëmul sa bop do jomba def dar lu ñaaw nit so gëmé sa bop xam ñay yaay kan lu bari dang koy jomba def lu dekk waxon na la sank ci ay nakaram min inda wa wala karama ya bani adam bobu waxi yalla dafa la teral yalla dafa la teral xol tay ci teranga bi yalla teral doomi adam xam nga dafa ne wa hamalnahum japp lañ ne yëkëti nañ leen xolal xar su juré ku koy jappal doom yalla moy ñew rek ko dara ilahi muy jog di daanu ba mu mëna japp yeen yow doomi adam soy wara gane ci adina loxo mo lay teye wa hamalnahum premier hamalnahum ni ñu hamalnahum sax hamalnahum ci biir biñu la umbe hamalnahum biñu lay dekk loxo hamalnahum biñu lay sang ba set dox la wéem ñoo xam sa ndey teel la dox la hamalnahum lor yépp ci teranga bi yalla defal doomi adam mu lay yenn mu lay bo ngar teranga bi yalla defal doomi adam bepp biñu lay yobbu ci sa mamet sax dañu la def hamalnahum dañu lay yenn kon yalla dafa teral doomi adam wara nak fonk bopam bëgg bopam xam nga société bi dem ci kanam xam deba yalla yenenti dafa fonk dafay wax doomi adam nit dafa wara jël bopam fonk muy ci yéré muy ci wax muy ci lepp parce que nit ki bi tawbi arab dafa ne bi tawbi tukramu qabila al ma'rifa wal ilm qabla an turat al kasb yere rek la lay nit di gis ngay ñew mu fonk la sax bobu xamagu la mais xam xam dañ fa nga waxtaan ak nit ki nga xam ne ki borom xam xam du deug donc nit dafa wara bëgg bu fonk sama baye daf ma ne
shahadran na fa mo ne ko la wax ne bëgg na la da ngay xol ndax mo bëgg na bokk su fekke ne bëggul bokk mo ne bëgg kenn lool la leen di wax gëm leen seen bop te nit su gëmé bopam rek dem parce que nit bëgg bëgg nit moy himma bëgg bëgg nit el himma tok ba mi na sey bi bëgg bëgg mo gëna ñaw jaasi nit il faut nga am lo ki dal lo gëm toy jop dara mi ni sa nga nek ni sa nga def ni sa fo do dem fen kuy dox nak do gestu ci kanam rek wa lool rek motax ma digel len ci lolou tax man yalla wax man dafa ma denc responsabilité bu reuy responsabilité bo xamni ni ci tit lool tax ma tit ci may lu tolok doomi adama ñew neela degg na la sax bokk dem ak lolou man lolou duma serigne bobu nga xamne dañ koy wax mu de wéré may damay xalaat responsabilité bobu parce que kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi ko ne samala te ko ne dinañ la la ci sa sam lolu ëlëk deñ makoy sam motax nak wa ma 'ala rasul illa al bala ko yonent bi sax dañ ko wax yow yow jot li rek man jot li rek la am moma do ken du mom mo ken man ak ñoom ñep dañu am borom bu tedd moy yalla subhanahu wa ta'ala moñu mom kon liñu war moy wax len nekkay len ñu jaamu yalla deug la nak señ jitt mom soko fonkul ha soko fonkul parce que lo takul sa ndig tarbiyo ko wala ko topul so topul ken dula top wa dem bir bi du jog rek fek ko ci mbedd di da ngay tak sa ndig ñak ni mu ñaké mom ba adina yep top ci mom yotu ñakal ba nga jëri ñoo ci barké bo wa té nak momu ma len sumay nawle lañ yo xamné li leen indi ci man moy out yalla leneen luma leen won luddul yalla war nañ ma fa bay dem sa deug nañ ci yow trop wax deug yalla di la ñaanal yow tamit bir ya noy ci yow li nga yene ya noy ko yalla defal bokkon nañ tamit xam na ñu ko yalla may soit wër bu ne wala ñaari wër yu ne ñu am yow benn wax ci bi ci internet lolu xam na sax bokk ci ñu filmer